bismillah. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد عباد الله أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله عز وجل وطاعته واعلموا أن المال في حد ذاته خير ونعمة من الله تعالى وقيام بمصالح العباد قال سبحانه أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ولا تؤتوا السفهاء أموالكم التي جعل الله لكم قياما ولكن تصرف الإنسان في المال قد يخرجه عن هذه الخيرية إلى ضدها ولذلك نرى أن للمال محاصن ومساوية والحكم لما غلب منهما فإن غلبت محاسنه على مساويه صار خيرا لصاحبه عاجلا أو آجلا وإن غلبت مساويه على محاسنه صار شرا على صاحبه عاجلا وآجلا ومن هنا يكون المال فتنة واعلموا أنما أموالكم وأولادكم فتنة وأن الله عنده أجر عظيم فمن محاسن المال يغني صاحبه عن الناس فيما ينفقه على نفسه وعلى من تلزمه النفقة عليه ومن محاسن أن صاحبه يتمكن من الإنفاق في وجوه البر كصلة الرحم والصدقة على الفقراء والمساكين وبناء المساجد ودور العلم وغير ذلك لأن صاحب المال الذي ينفق ماله في هذه الوجوه يورثه درجات عليا في الدنيا والآخرة روى البخاري ومسلم عن أبي هريرة رضي الله عنه قال أن فقراء المهاجرين أتوا رسول الله صلى الله عليه وسلم فقالوا ذهب أهل الدثور بالدرجات العلى والنعيم المقيم فقال وما ذاك فقالوا يصلون كما نصلي ويصومون كما نصوم ولا نعتق ويتصدقون ولا نتصدق ويعتقون ولا نعتق فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم أفلا أعلمكم شيئا تدركون به من سبقكم وتسبقون به من بعدكم ولا يكون أحد أفضل منكم إلا من صنع مثل ما صنعتم قالوا بلى يا رسول الله قال تسبحون وتكبرون وتحمدون دبر كل صلاة 33 مرة فرجع فقراء المهاجرين إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فقالوا سمع منا إخواننا أهل الأموال بما فعلنا ففعلوا مثله فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء ونفع المال يجري على صاحبه بعد موته قال النبي صلى الله عليه وسلم إذا مات ابن آدم انقطع عمله إلا من 3 صدقة جارية وعلم ينتفع به وولد صالح يدعو له ñuy sant yàlla buur bi nga xam ne
ci mbaaxam la joxe alal gaa yu baax yi ñu ciy def aw yiw di ci jaamu seen borom ngir faggu ci ak taraangi àdduna ak alaxira waaye it ni la defee it alal jooju ci ñi nga xam ne mooy ñi texee di ñi nga xam xamuñu valeur alal ñu koy faggu fu daganul di ko yóbbu foo xam ne it du neex yàlla. buur ba maa ngi koy seedeel na mul kenn ku ñu war a jaamu ku dul moom di ko seedeel na sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jaamam la ndawam la sanga boobu yàlla nu ko yàlla fayal mboolem saxaabam yu tedd yi. ginnaaw jaam yàlla yi ginnaaw loolu maa ngi dénk sama bokk ci njëlbéen di leen dénk ragal yàlla ak topp yàlla. ñu war a ràññee alal ji nga xam ne yàlla baaxee na ko len net ci ay jaamam alal jooju day yiw la xéewal la taraanga la ju jóge ci yàlla mu jóg jëm ci jaamam waaye pour ñu uutu ko ci def ci lu yéwénal ci kaw suuf waaye mbaaxal ci kaw suuf di def lépp loo xam ne luy jariñ doomu aadama la. moo tax mu ne sunu boroom na ngeen xam ne day yéen ñi ma jox alal ji waay ngal la bu fee alal ji ma leen jox dama bëgg ngeen uutuma ci di ko jëf fi ma bëgg ndax mooy leen di jariñ àdduna ak alaxira waaye bu leen ngal la bu leen ko teg ci loxoy ndof yi nga xam ne wala ñi ñàkk xel ñi nga xam ne dañu koy faggoo ci di ko wute lewul di ko def loo xam ne neexul yàlla di ci def lu lor doomu aadama li xew jamono ji. moo tax alal nag kon li muy baax di nekk xéewal dana soppi ku nekk musiba ci doomu aadama. loolu li koy waral nag mooy doomu aadama bi nga xam ne alal ji mu ngi nekk ci loxoom. moo tax ñu ne alal su nekkee ci loxol waaju baax alal jooju yiw lay jur ak teraanga ak sutura ak mbaax ci kaw suuf waaye su fekkee ne it nekkan ci loxo ku texee di safaan ba lay indi. loola tax mu ne nag alal ñu xam ndax baax nag baaxul ñu ngi seet ci koy ko yor suñu gisee muy def lu baax la ci ëpp lépp mu ngi koy def ci lu neex yàlla guddee ak bëccëg di ci dimbali boppam ay njabootam wala ay bokkam di ci dimbali diine def liggéeyal diine waaye di ci liggéeyal lépp loo xam ne luy jur njariñal doomu aadama la. bu boobaa ñu ne alal jooju day alal ju baax la alal ji teraanga la. moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon wax naan ni'mal maalu ala yadi rajulin saalihin waaye nee na alal bu nekkee ci loxol waaj bu baax alal jooju mbaax rek lay jël di jur ndax da ciy def lu baax waaye mbërës bu nekkee ci loxol waaju bon ndax da koy faggoo lu bon fu bon di ko yóbbu fu bon. kon sunu boroom nanu xam ne alal ji kat kon dañu ko jox di nu seetlu doomu aadama di ñu seetlu ndax danañu ko ci wutu di def lu baax ni mu ñu ko santaane ci def ci loo xam ne luy jariñ doomu aadama luy yéwénal kaw suuf la wala déet. kon nattu la buy nekk ci loxol doomu aadama mu xam war kaa xamee noonu. bokk na ci nag li ñuy xamee ne alal baax na mooy day ki ko yor dana tax ba dootul yu soxlal kenn ndax dana mën a yor boppam yor njabootam dimbali boppam dimbali waajuram. kon taraanga jooju taraanga la loo xam ne da koy sigil di ko taxaw di ko def ba sagal ko ba mu ci mën a taxawaay boo xam ne li ñu ci séentu ci moom. waaye it bokk na ci taraange alal mu nekk ci loxol waayu baax mu ciy jox bokk di ci saraxe di ci génn asaka di ci dimbali fuqara yi miskin yi ak fuqara yi waaye di ca tabax ay jàkk wala boo kër yi yoo xam ne xam-xam la fi ñu nit ñi doomu jullit yi war mën a jaamoo yàlla wala jànge loolu lépp bokk na ci taraange alal wala luy jariñ doomu aadama. yooyu nag li mu koy jural mooy waa ji def loolu ci alal ji ko yàlla jox dana tax mu tedd àdduna ndax yàlla da koy suturaal ba dina tedd àdduna ba bu fiy jógee it bu demee àllaxira yi xaaroo ko ajjana ya gën a kawe. moo tax xadis boo xam ne muslim moo ko solo ak buxaari ñu jële ko ci abu hurayra radiallahu taala anhu yàlla gërëm ko mu ne benn bés borom ñi xamee dañu yàlla may joxu leen alal ci ñi nekkoon gàddaay te ñu bokkoon ci ñi nga xam ne dañoo ñàkk dañoo benn bés ñu dajaloo waxtaan ndax gis nañu borom alal yi li leen yàlla dikk ci aw yiw bari lool ñu bébét am loolu. ñu dem ci rasulillahi sallallahu alayhi wasallam ñu nekkat bi ñu ñëwee ci moom nekk yaa rasulillahi day borom alal yi yóbbu nañu yiw yi waaw mu ne leen loolu mooy lan mu ne ñoom dañuy julleeg nun li ñu am ci julli ñu koy am bu koor jotee ñuy julleeg nun asaka jotee ñuy sarax asaka di génne di ci dimbale di goreel ay jaam loolu lépp mu yiw woo xam ne da leen di ay bénéfice la yokkoo ci seen yiw
mu ne leen xanaa du ngeen ñëw ma xamal leen loo xam ne su ngeen ko defee di ngeen dab ñi leen jiitu woon ci aw yiw tey di ngeen raw ñi nga xam ne ñooy ñëw bu ëllëgee te kenn du leen ëpp yiw lu dul ki nga xam ne def na lu mel ni yéen. ñu daal di yàkkamte ne kay yow ndawal yàlla li loolu kay yàkkamte na ñoo xam ko mu ne leen saa yu ngeen julletee farata bala ngeen a jóg nee leen subhaanallahi fanweer ak ñett allahu akbar fanweer ak ñett alhamdulillahi fanweer ak ñett beneen riwaaye ne ngeen tëje ko laa ilaha illallah muy téeméer su ngeen ko defee day kenn ñi jiitu woon di ngeen leen raw te ñi nga xam di ngeen leen dab waaye ñi nga xam ne ñëw di ngeen leen dab te kenn du leen ëpp yiw ñu bég di def loolu ay fan ñu ñëwaat ci yonante bi sallallahu alayhi wasallam ne ko nun kat gisaat nañu def am nañu gaay yi borom alal yi bi ñu déggee li nga ñu jox ñoom itam dañuy def li ñuy def yonante bi sallallahu alayhi wasallam ne leen nag yàlla nag mooy séddale noonu kon nag kan na yem ca la ko yàlla jox ndax aw yiw rek la bañ a ñee kenn yàlla séddale nañu muy yiw woo xam ne borom alal yi ne kon borom alal yi bu ñu ràññee dañuy jaamu yàlla ba noppi seen yeneen jaamu yàlla ci seen alal ñu ciy def lal muy ñaari bénéfice kon yàlla na yàlla dimbali ba borom alal yi xàmmee li leen yàlla teraanga yi leen yàlla sallallahu alayhi wa sallam ak ab yonentam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne nag alal ni mu lay jëriñ ci àddina teral àdduna waaye boo fi jógee it aw yiw nga ko ceka fi ci yeneen anam yoo xam ne dana la jëriñ ci àllaaxira moo tax mu neb jaam boo xasee ba génn àdduna yàlla day tëj bunti yiwam yépp ba mu des ñetti bunt bu njëkk bi mooy mu bàyyi foon fi sarax bu mu fi bàyyoon bi maanaam mu tabaxoon jàkk wala boog mu gasab teen wala garab guy meññ feek ñu ngi ñuy jëriñoo ci yooya mu koy fekk ca bàmmeelam wala mu am xam-xam boo xam ne wàcc na ko fi ku mu jàngal wala boog téere bu ñuy jàngal bu ci jàngatoo ci wàllu lépp lu muy jëriñ yow doomu aadama ci xam-xam booba ba tey it ku ca jëriñoo kooka ku ca jëriñoo téere ku ca jàng aw yiw la boo xam ne da koy fekk ci bàmmeelam wala boog nga bàyyi fi doom joo xam ne bu baax la saa yu jullee di ñaanal la ñett yi yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na képp koo xam ne gaañu nga dem àllaxira dem sa bàmmeel ñett yi bunte yi da lay fekk ci kon yàlla nañu yàlla dimbali ba ñu booleñ ci ñi nga xam ne ñetti bunte yooyu dañu leen fekk ci seen bàmmeel bu ñu demee àllaxira barakallahu li wa lakum fi qur'an azim wa nafani wa iyyakum bil ayati wa zikril hakim innahu ta'ala jawadun karimun barrun raufur rahim alhamdulillahi razzaq فرض الزكاة على أموال المسلمين لسد حاجات الفقراء والمساكين وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد أيها المسلمون يقول الله تعالى للرسول صلى الله عليه وسلم خذ من أموالهم صدقة تطهرهم وتزكيهم بها ثم بين سبحانه الجهات التي تنفق فيها أموال الزكاة فقال تعالى إنما الصدقات للفقراء والمساكين والعاملين عليها والمؤلفة قلوبهم وفي الرقاب والغارمين في سبيل الله وابن سبيل والغاية من إخراج الزكاة هي تطهير النفس من البخل والحسد والبغضاء وزيادة المال وبركته وتثبيت أواصر المحبة بين الفقراء والأغنياء لأن النفوس مجبولة على حب من أحسن إليها وإخراج الزكاة لا ينقص المال بل يزيده ويباركه قال تعالى ما أنفقتم من شيء فهو يخلفه وهو خير الرازقين وقال صلى الله عليه وسلم ما نقصت صدقة من مال وفي رواية الحسنة بعشرة أمثالها أخي المسلم أختي المسلمة اعلم أنك بقيامك على هذا الواجب الديني تكون قد ساهمت على محاربة الفقر والبطالة وبغيابهما يحل محلهما الغنى والفرص العمل وبذلك تكون أيضا مشاركا في تطوير بلادك ورفع مستواها المعيشي المؤدي إلى اكتفاء الذاتي الذي يجلب للمجتمع استقلالا اقتصاديا وسياسيا اللذان نحن في أمس الحاجة إليهما وأذكر الأغنياء بأن الصدقة الجارية والعلم النافع والولد الصالح التي ذكرها النبي صلى الله عليه وسلم متوفرة في مشروع تجديد الجامع وفي مدرسة الشيخ أحمد جبريل جاي
ولهذا نطلب ونطالب منكم كما قال سبحانه وتعالى لعباده عباده الطاعين سابقوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين. ñu ngi sant yàlla buur bi nga xam ne mooy wërsëgaakoon bi ku am wërsëg wu ne loo def mu néew mu bari moo la ko jox. buur boobu nag moo farataal asaka ci ñépp képp koo xam ne alal jox na la alal ngir lan alal jooju ñu ciy faj aaju yi ñi nekk ak miskin yi. buur boobu maa ngi koy seedeel amul kenn ku ñu war a jaamu ko dul moom di ko seedeel na sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jaamam la ndawam la sanga boobu yàlla na nu ko yàlla fayal mbooleem saxaabam yu teddee. ginnaaw loolu yéen bu jullit bokki jullit yi yàlla ngi wax ak yonentam ne yow Muhammad jëlal ci alali jullit ñi nga génne ci asaka ndax asaka jooju boo ko génnee day laabal seeni xol waaye day barkeel it seeni alal. mu waxaat nu it moom subhaanahu wa taala mu ne boo ko génnee nag maa ngi lay wax fi nga koy war a jëme alal jooju fan nga ko ñan nga ko war a jox. mu wax moom subhaanahu wa taala ne innama sadaqaat gooma mu ne tënk na ne alal asaka jooju yéen a ngi koy jox ñi nga xam ne ñu ñàkk lañu wala miskin yi wala ñi nga xam ne ñoom la ñu chargé woo pour ñuy dajale asaka ji ñooñu am nañu xaq ñu leen kiy jox. wala boog ñi nga xam ne ci jamono dugguñu ci islam ñu bëgg a xemmam loolu leen ñu dugg ci islam wala boog ñi nga xam ne ay jaam lañu ñu ci leen di jënd di leen goreel. wala koo xam ne dafa am alal doon commerce wala mu amoon alal ba mu jëy alal jooju diig ay bor topp ka ca kooku it mën nañ ko di asaka dina koy dimbali ba mu jóge ci jafe-jafe yooyu. waaye ñi nga xam ne it di ñuy def ci yoonu yàlla fi sabilillah bu ñu ko waxee nag bari na bari waaye yoo xam ne wi mooy lépp loo xam ne rek luy jariñ doomu aadama rek fi sabilillahi la tudd mooy amul ab ci loo xam ne luy jariñ doomu aadama la. wala boog koo xam ne dafa ñëwoon cim réew tumuranke mënatu la dellu réewam ndax ñàkk la mu amoon jeex kooku war nañ ko dimbal ci asaka ba mu mën a dellu ci réew wala mu am lu mu jàpp. asaka nag jubluwaayam pour génne ko mooy jalben ga pour laabal ba kenn ki nga xam ne moom mooy génne asaka ba du nay ndax képp koy joxe sag nay dal di day fàgdu waaye dana fex it kañ koy jox ki ñaan ak soxor ak bañal du ko jëmale ci borom alal yi. kon ñaari bénéfice la alal ki koy génne dana koy tax du nay waaye ki ñu koy jox yi du tax du iñaan du soxor waaye it day barkeel alal di ko yokk te it day tax bokki ay ñi nga xam ne ñu ngi leen koy jox it ñu sopp ñi leen koy jox ko cofeel nag bu amee diggante ñi am ak ñàkk bu boobaa réew moom day am jàmm rek. ndax kat danañ wax ne ba kenn boo dëkkee di teral ci sa alal na la wóor ne ak cofeel rek la lay jural ci sa diggante ak moom ak bëggeel di la ñaanal yàlla it sa alal yokku. na ngeen xam ne nag asaka nag yéen ñi koy génn bul jàgg ne day wàññi sa alal waaye da koy yokk loolu la yàlla subhaanahu wa taala ba te it da koy barkeel la nga génne lépp ndax dërëm boo dem yàlla dina la ko bay fukk. te ni ko yonante bi sallallahu alayhi wasallam wax ne alal boo ko jiwoo ci génne asaka wàññikuwul ndax dërëm boo ci génne yàlla fay la ko fukk. dërëm boo jël génn fukk nag na la woon ne alal jooju daa yokk waaye wàññikul. kon yow mbokkam jullit mi mu góor mi mu jigéen mi waaye na nga xam ne képp koo xam ne yaa ngi taxaw di génne asaka na da ngay xam ne warugaru diine la te waru gi diine la mu la digal soo ko defee yaa ngi xeex ci sam réew ak ñàkk yaa ngi xeex sam réew ak chômage ndax asaka bu ñu ko doon génnee na mu ware ak tumuranke bi maanaam ñàkk dina fa jóge waaye chômage dina fa jóge ndax alal ja day law bu boobaa emploi day war ndax te amul woon dina mën a di taxawaay boo xam ne yaxanal alal jooju ñu ko jox mu ciy mën a dimbali ko di dimbali ñeneen noonu lay dimbalante ba la ci ëpp ci dëkk ba wala ñu ëpp ci fuqaraaw yi ñoom ñëpp dañu mujj nekk agniya. kon su ko defee ñaari junte yooyu nag su amee su ko defee koom-koom su ak ñàkk daxoo koom-koom moo fay dax chômage it fu mu jógee na ngay xam ne emploi am na. kon bu boobaa nag day wane ne yow def nga sa warugar bu diine waaye warugaru àdduna ndax di nga bokk ci ñi développé sam réew di nga bokk ci ñi nga xam ne ku yëkkat ci sam réew ci dundin woo xam ne ñëpp danañu am jàmm ji ci ëpp. waaye réew moom it dinañu nekk ba danañu moom seen bopp ba duñu aajoo beneen réew
su ko defee nag muy société boo xam ne day am indépendance ci économiquement ak politiquement. ñaar yooyu nag ñun réew mii fi loolu la ñu soxla. war nañoo fii ñu toll war nañoo mën a dem ba ñu moom suñu bokk ci wàllu économique ak suñu politique ba kenn du ñu digle dara lépp lu ñu def ñoo koy defal suma ndax yàlla def na fi koom-koom boobu ak ñu ko yor. maa ngi fàttali ko nag fàttali sama bopp bi fàttali ñi nga xam ne ñoo yore alal yàlla dox dénk na leen alal ndax dénkaane rek la. yonente bi salaa salaam ñett yi mu wax ne ku fi dee ku amoon alal ñett yi dana la topp. loo fi bàyyi loo xam ne day jur njëriñ mu lay fekk ci sa bàmmeel ak xam-xam buy jariñ ak doom ju baax ñett yi day ñun ñii fi ñu toll ñu ngi ko am ci place yu jigéen ñi lool ndax jàkk ji ñu toll fay tey projet ñu ngi ci am pour taxawal ko di ko si jeesalaat ne la wër ne dërëm boo ci def na la ko yàlla yi day mel ni ku tabax jàkk ba noppi ku fa julli goo fa julli tuyaaba ji la fekk zikrullahi bu ñu fa tekk muy tuyaaba ci sa bokk kon sadaqa jaariya boobu loolu nga xam ne ilmu boobu nafia yët di nga ko ci am waaye fi nga ko amee ci projet ndax école Cheikh Djibril Gueye we ngi nii tey ki fay ñu fay jóge ñooy nekk ci jàkk yi ñooy taxawu jàkk yi ñooy taxawu jumaa yi booba it ñooy rey yar doom yi ba nga sa doom man laa ñaanal kon ñetti tomba yi ñetti bunte yi yëpp yàlla jox na ko fii mu jege ñu lool koy way ngal la waay kon yéen borom alal yi na ngeen góor yi jaayanteeg yàlla seen alal yi ngeen jaayanteeg yàlla taxawu jàkk ak école boobu ci seen alal xam ne seen borom mu ngi wax ak yéen waay jëkkante leen ñëm si leen xam su ngeen ko defee dama leen di jéggal su ma leen jéggalee su bu ngeen deewee ma tàbbaleen ajjana joo xam ne asamaan ak suuf la mu yaatu seen kër yooyu ma ko ajjana te maa ngi ko baaxoo di ko xaaroo ñi ma ragal ñi may topp kon yàlla nu yàlla dimbali ñi nga xam ne borom alal lañu ba ñu xàmmee ne yiw yi leen bunti yiw yi leen yàlla to ak ab yonentam ba ñu mën cee faggu trange àdduna ak alaxira yomma yàlla nañu ko yàlla defal allahumma jalna mimman iza sami'u qawlaka wa qawla rasulika qalu sami'na wa ata'na rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar ibadallah inna allaha ya'muru bil adli wa ihsan wa ita'i zil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar ya'idukum la'allakum tadhakkarun yaghfirullahu lakum wa lisa'iril muslimina wal muslimat الله أكبر الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين صلوا وليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر ومسائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث الله أكبر الله أكبر سمع الله اللهم ربنا ولك الحمد الله أكبر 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 بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين القارعة ما القارعة وما أدراك ما القارعة يوم يكون الناس كالفراش المبثوث وتكون الجبال كالعهن المنفوش
فأما من ثقلت موازينه فهو في عيشة راضية وأما من خفت موازينه فأمه هاوية وما أدراك ما هي نار حامية الله أكبر الله أكبر سمع الله لمن حمده اللهم ربنا ولك الحمد الله أكبر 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 السلام عليكم السلام عليكم لا إله إلا الله رسول الله صلى الله عليه وسلم لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم لا إله إلا الله رسول الله صلى الله عليه وسلم لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم لا إله إلا الله يا ربي رسول الله صلى الله عليه وسلم لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وسلم سيدنا محمد وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وسلم محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم